kii nu mu tuddati Cheikh Yérim Seck. waaw gis naa ko moom itam ci kii bi la bokk ndax xas na Cheikh Yérim génn na. waaw nee na waa benn nee na waa Yewwi dañoo waroon a wuy ci Macky Sall ndax ak feet la. ma ne ko feet de mooy nga dem ànd ak nit feetoog moom fatawoo ak moom. waaye nag aw foto foo ko fekk. maanaam ñaar ñu juboo koy def. waaw ñaar ñu juboo ñooy àndu foto fii ne foto woo gis. ñaar ñu ko foto dañoo juboo ba tax ñu foto. waaye fii ne ñaar ñu dëngoo nga bëgg leen a boole ci foto. fa la fit na tàmbalee. su ko weddee moom na xool ba xam fi ne ku ko bëggoon a booleeg ëstu joon na aw foto dana yombam du yomb te dañoo juboo dañoo meroo dañoo jubóowut donc li tax nag moo ëstu joon fi ne boole leenu foto du yomb looloo tax boolee Macky Sonko ci foto du yomb ndax dañoo jubóowut. looloo tax ma naan jërul ngeen ni kii mënoon ngeen a dem ak yooyu yëpp jëru ko dañoo jubóowut te ñaar ñu jubóowut duñ fotowu. waaw léegi. moom nee na comprendre na nag comprendre route Khalifa Sall parce que homme d'état la. waaw demut. waaw comprendre route Déthié Fall parce que dafa xam état. demut comprendre route Aïda Mbodj comprendre route Mimi Touré. mais moom nee na comprendre na Sonko ndax Sonko xamut état. parce que moom toj ak saaga la xam. ma ne ko waaw waaye nag loolu dafa am lu ci am solo mooy. muy lan ñoom ñii mu fi wax ñëpp ku ci nekk ministre nga nekkoon baab député. ministre yi moom li ñuy bari heure bu leen neex di wax. kenn ayewu leen ko. waaye Ousmane Sonko li tax ñi dàqe ko ca. fa mu doon liggéeyee rajo ko impôt domaine laa ko bëgg a laaj ba xam lu mu doon lu dul nekk ci état nekk ci xolu état ba état ne la yow de toll nga ci man foo xam ne boo waxee ma yàqu soo waxee daaneel ma te say wax wóorut ci man ndax xam goo ma xam soo ko wax mu ne kon ndegam nag fi nga ma toll mënoo koo booleeg di wax kon dama lay dàq jàpp naa ne nag koo xam ne li nga xam ci état boo waxee daanee état ba su nit toogee naan yow xamoo état maa ngi laaj ba xam ki ko wax moom ndax xam na état wala boo xam état mooy lan lañu war a laaj Yérim ndax koo xam ne 15 ans xëy nga ko impôt domaine jóge fa def 5 ans ci député nekk ko assemblée nationale di ko xëyal état bi nga xam ne boo weer dee état lay fay ñu jóge fa nga dem nekk ca mairie ba Sonko bu fekkonte ne 50 ans la am mën ngaa wax ne 25 ans yëpp état la ko xëyal yeneen 25 ans yi état ko yoroon di ko jàngal kooku bu xamul état ku ko xam sàkkaa nag Yérim mi nga xam ne Yérim moom ak Sonko magee na ko ñeenti at defe naa Yérim bam juddoo ci ndeyam ak baayam ba bis bii noy gii mu mujj noyyi tey mësta xëyal état benn bëccëg maanaam amut benn bés bu Yérim masa tàllal loxoom ñu ne ko tey état lay fay ndax yaa ko liggéeyaloon amut dégg nga liggéeyalul état waaw léegi moom mi nga xam ne mësta xëyal état fekk ku liggéeyal état 25 ans nga ne ko yow xamoo état léegi luy xam état dégg nga moo tax Yérim moom Yérim moo war a am respect ci Sonko Yérim Yérim moo war a am respect ci Sonko parce que toujours daf koy minimiser naan ko toj ak saaga nga xam dégg nga mais damaa yaakaar ne Yérim parcours am ak parcours Sonko bu ñu ko tegee maanaam Yérim parcours Sonko moo mayul parcours Yérim mu koy critiquer maanaam ab giléem ni mu gën a rëyee dayu bay noonu la parcours Sonko gën a riise parcours Yérim billaahi wal kitaabi ndax Sonko lu mu néew nekk na chef de parti lu mu néew dem na élection législative dem élection mairie dem élection présidentielle bi Covid bi ñëwee Macky Sall woo ko ne ko ñëwal toog ci Sénégalais yi gën a néew yi war a woon a génnee ne Sénégal ci jafe-jafe yooyu Sonko loon woo ne ko kaay wax booba fu Yérim ne woon mi ngi ci réew mi di waaxu kenn soxlawu ko kenn laaju ko xalaat yow léegi parcours Sonko dégg nga parcours dayu bay nag xam nga ko parcours Yérim day wax dëgg yàlla xaw ma ci lu weesu saa bu amee costume bu bees def émission bu bees sos yu bees te Yérim Seck mooy nit koo xam ne maanaam kaay wax la benn affaire émission boo gis maanaam wax ju mu wax am na waxam ju muy weddi barke alxuraan lu la Yérim wax maa am na bis bu mu waxoon lu ko contraire waaw loolu jaaxal na mais man Sonko moom wax bëgg naa Yérim mu gën a am respect ci Sonko quoi parce que parcours bi moo ko mayut dégg nga léegi nag dama ko bëgg a wax ne ko lu mu xel naajteet xel a koy naan dong nag ëpp nit ñim xel te Sonko tamit maa xamal Yérim ne ko moom daa classé boppam parce que yàllaa classé Sonko musumaa gis ku ko man mat ko di ko def maanaam ku ko man ku ko mën a contre mat koo contre ba noppi di ko contre musuma koo gis ay laxaraanee nit rek a koy contre maanaam ñi koy contre ci dëgër këng foo leen fekk laxaraan ak nit lañ duñ ko mat baa duñ ko man maanaam duñ ko mat ak matuñoo contre nit wala mënuñoo contre nit waaye mat ko man ko contre ko musuma koo gis ma wax la benn waykat yépp ku ci gën a niil maam góor ku ci gën a bañ Sonko maam góor waaw avocat Sénégal yépp ku ci gën a niil kan moo ci gën a yàqaw bu ko kan avocat Sénégal yépp ku ci gën a ñàkk xam-xam gën cee soof gën cee niil mooy kan Alaaji Diouf moo ci gën a bañ Sonko
dégg nga. ñii politique. waaw ki ci gën a niil. gën cee ñàkk bay rek gën cee soof. xam nga comme doona. kan la Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté. waaw. dama koy argumenté. am naa ñaar fukki junni sama poche. waaw. Moustapha Diakhaté mouvement bii. waaw moom ak APR. waaw ba muy am mouvement APR amagut. waaw. Moustapha Diakhaté. waaw. ku ma wax couleur mouvement ba nit ku ci bokk. ma jox la ñaar fukki couleur mouvement Moustapha Diakhaté ku ci bokk wala ku ci bokk. couleur ba maanaam parti mouvement bi ba mu taxawee ba léegi benn carte membre lañ jaayagul mooy bi Moustapha yor. xam nga kooku moom moo gën a impopulaire musta bokk ci élection. musta coalition nit musta faral kenn. moom boppam la àndal. def coalition moo tax moo gën a impopulaire ci ñi politique. élection du ñëw bañ ne moom ma ngi cay far wala ma ngi cay bokk. waaw moo ci gën a bañ Sonko. d'accord ñii bind journal ku ci gën a ñàkk crédibilité. kan la Madiambal. waaw. Madiambal de billaay wallaay bu ne la woon mi ngi taw booy gën doo yor parasol. faaw nga yër ba noppi. Madiambal lu mu wax kenn du ko gëm. amul crédibilité faaw nga déggaat ko faneen doo koo gëm amul crédibilité. d'accord léegi. moo ko gën a bañ. waaw ñii bindi livre Yirima ko ci gën a bañ moo ci gën a ñàkk crédibilité. Yirim waaw. ah bon. Yirima ci gën a ñàkk crédibilité. ñi bindi livre lu tax nga wax loolu. xam nga lu tax. gis naa ko ci télé bi nee na. waaw. livre bi ñu gën a liir ci Sénégal maa ko bind. waaw muy livre am boobu. waaw nee na livre bi ñu gën a jënd tamit maa ko bind. waaye daa waroon a wax ne livre bi gën a gàtt aw fan ci histoire humanité. maa ko def. mooy livre boo xam ne da nga koo bind matul 15 jours. maanaam da ngaa bind livre bi def 15 jours jamono weddi ko ba yow mënatoo cee wax. waaw livre bi. jamono ko weddi. lu ko jamono weddi. da koo wax. waaw Moustapha Diop defub sorti. waaw mu ne boobu dootuma ca waxati du dëgg. waaw ñu ne ko Qatar ak Géejawaay mu ne boobu dootuma ca waxati du dëgg. waaw capitaine Touré ñëw mu ne dootuma ca waxati du dëgg. waaw maanaam affaire ñoom Fulbert Samb ñëw maanaam livre bépp. waaw maanaam bu ci luñ ci ubbi livre fooy woo ubbi ne ko Yirim bii du dëgg mu ne dootuma ci wax. man ci Yirim laa njëkk a gisee. waaw intellectuel xam nga intellectuel dañ daan wax àdduna da ngay wax di wàcc. waaw bind denc. waaw Yirim laa njëkk a gis intellectuel day wax. lu mu dul bind. mais intellectuel bu bind lu mu dul wax. waaw ci Yirim la njëkk a amee. waaw bu bind lu mu dul wax lu mu dul wax. ci Yirim la njëkk a amee. waaw intellectuel lu mu bind. waaw lu mu wax lu mu wax bind ko. waaye intellectuel lu mu bind war na koo mën a wax. Yirim nag moo bind ba noppi ne dootuma ko wax. xaaju livre bi boo ko laajee mu ne loolu dootuma ci waxati. waaw wax nga dëgg. waaw kon nag jamono weddi na ko. waaw moo tax laxaraane nit a koy toppandoo ñoo koy topp bi ci des mooy gis naa ko mu wax lu garaaw nga may ma loolu. muy la mooy nee na 80 nee na Sonko. waaw atte bi dafa teey xelam. su appel amee wala daal suñ ko waree leeralaat. nañ ko leeral ndaw si ne ko bu ci fitna amee mu ne ko 90% Sénégal bu fekkee dañuy dee. jar nañu attewaat ko. waaw wax na loolu. waaw xam naa nag Yirim moom mi ngi mel ne ku am xar. xar mi xiif nga jaay ngooñ mi nga jaay xar mi jëndum ngooñ. waaw man boo rayee nit ñi pour taxawal droit kan la fiy nekkal kon. kenn yaakaar naa loolu moom liiwul. l'islam sax sàngara sim lay tere neew la boo doon waaja dee jël ko naan. waaw tegg na loi bi waxuma laa yow na ngay jëlub loi pour rey nit ñi. mais dama ko koy nangul xëy na nee na ab juriste la. waaw dafa jàng droit. mais xamul ne leeral googu muy wax sax day jafe. parce que bu fekkee Mame Mbaye Niang. waaw mënta appel. ci 2 mois yi muy wax dafa tuuti. Mame Mbaye Niang li mu mën a appel mooy xaalis bi. procureur mënta appel ci diffamation procureur li mu mën a appel mooy injure publique. te procureur moo la gën a xam ne gatsa googu muy topp naan aw saaga la. juge bi nee na ko lii du saaga mu bëgg a demaat ci appel ne pour saaga la. ba addunay tukki moom xam nga ne gatsa du saaga. mënu ci dara maanaam appel bii moom Yirim xamul ne lii kenn mënu cee topp Sonko. mais du problème dafa bëgg yoon. jàng ko looloo tax mu bëgg yoon ba ne non il faut ñu leeral. waaye maa ngi ñaan Yirim. Sonko dafa bari militant wërta làqatu ci ay militant ba kenn dootu ko mën a àtte loolu dëgg la. waaye maa ngi ñaan fii bu fi kenn am baay bu siiw. violé doomi jàmbur. sa baay bu siiw tax kenn du la àtte na jël doomam jébbal justice. doomam a njëkk a def Sonko fuuf. te mag mu denc biir këram kenn àtteegu ko. waaye yow àtteeguñ sa doom. nga bëgg yoon ba naan nañ rey sénégalais yi. bu lay yoon àgg na la foofu bu dee noonu nga bëgg justice. joxeel sa doom. moom jàpp nañ ko fii ne da doon yàqu affaire biir. àtteeguñ ko ci te loolu léegi mu ëpp at moo njëkk bu Mame Mbaye ak Sonko. na dem jébbal boppam justice. waaye waroo siiw rek nekk xaritu Marème nekk xaritu Amadou Ba boo defee aw njombe kenn du la àtte comme ni nga koy bañale Sonko. bañ la jàppee ci affaire viol jugé la tëj la. da nga say relation moo la génne ci kaso bi nga bàyyi fa ñeneen ñi. bu fekkee justice egg na la foofu. yaa ngi ak ñett yu ne weng lijjanti ko ba noppi doo ko lijjanti bu Sonko sa waay. d'accord Cheikh Bara